abonné leen ci suñu chaîne YouTube ngir jot saa su ne ay xibaar yu wér te wóor aju ci réew mi ak ci bitim réew. parce que dafa am leneen loo xam ni ñëwagul te bëgg naa la ci interpeller ci kanam tuuti mais bala may def loolu xaaral ma dem jëli Anta Babacar Ngom ñi ngi lay nuyu Anta moom aussi candidate la woon ci élection yi. oui oui ñi ngi lay masawu coono ndax décision bi giifal na la parce que nga sonn ci parrainage macha allah def ci exploit bu am solo boo xam ni lu vraiment lu histoire de retenir la ay la yéwén ci sa taxawaay nga def ci coono bi def ci li nga ci daj yëpp alors président de la république jël dogal bi mu ci jël gis nañu itam xeex bi nga xam ni xeex nga ko ci ak coono yi nga ci def yëpp ndax lii nga xam ni conseil constitutionnel indi na ko ci dogal ndax loolu giifal na la ndax loolu dal na sa xel. waaw jërëjëf Pape Ngagne ni nga ko waxee noonu la décision bi nga xam ne conseil constitutionnel jël tey daf ñoo giifal ñun ñi nga xam ne ñooy candidat yi war a bokk ci élection présidentielle février 2024. xaaruñu woon leneen nag de la part du conseil constitutionnel ndaxte boo leen seetloo ci samay communication yu mujj yëpp amul beneen laajte bu may laajte lu dul na conseil constitutionnel taxaw dëggal boppam ndaxte am na ñenn ci ñun ñoo xamante ne gëm nañ ne processus électoral bi ni ñu ko tàmbalee te dañ ko gëmoon ci commencement ba mënuñoo jékki-jékki rek salfaañe ko gëm loolu ñu ne dañoo nekk ci crise institutionnelle ba léegi élection warta mën a am ci ñun réew looloo ñu jaraloon nag coono buñ ci dajoon bu ko tegaatoon reporté ko jaralaat nañu coono bu ko ëpp ndaxte am na loo xam ne kenn mënu koo jël ci loxoy sénégalais yi moom mooy suñu droit d'aller à une élection présidentielle transparente bi ñu permettre sénégalais yi ñu mën a fal seen njiitum réew donc ginnaaw bi ñu sante yàlla ñu ngi féliciter nag le courage du conseil constitutionnel bi mu taxawee jël décision bi donc giifal nañu loolu dëgg la wante quand même nous restons très alertes et vigilant yi tamit ndaxte gis nañ ne bëri na ay considérant yoo xamante ne surtout considérant numéro 20 boo xamante ne taxaw nañ ci di ko jàngat nag di ko saytu wante rafet nañ jortu ne fii ci mim réew incha allah rabi élection présidentielle yooyu dinañ ci am te ñun ñi nga xamante ne ñoo jàlloon dinañu mën a wax ak sénégalais yi ba sénégalais yi mën a fal seen njiitum réew. waaw mais est-ce que loolu jàpp nga ni lu war a mën a nekk la ci app bi ñu ko jàpp. waaw ñun nous sommes très républicains te jàmmum réew mi daf ñoo jiital suñu bëgg-bëgg bopp. te loolu mooy li nga xamante ne maa ngi koy demander à tous les candidats lu mënta nekk dañu war a taxaw xam ne lii mënta nekk te dafa war a mën a yee fitna te luy yee fitna ñun ñoo ko war a njëkk a moytu fii ak le 25 février 2024 war nañoo mën a nangu ne élection présidentielle bu jaar yoon waruñu ko fi mën a organiser. ndaxte ku nekk soxla nga dugg ci gox goxaan yi gisante ak Sénégalais yi wax ak ñoom def liggéey bu correct liggéey bu stratégique bu organisé ba Sénégalais yi mën a ànd ak seen dal ba tànn seen njiitum réew. wante liñ dul caaxaane nag. da nga xam ne loolu duñ ko négocier te duñ ko dialogue moom mooy la date butoir du 2 avril. d'accord parce qu'à compter du 2 avril. monsieur le président Macky Sall mandaawam day jeex donc lépp lu ñuy organiser. nañ ko organiser ci diggante le 25 février. ak le 2 avril. su boobaa lu xel na nangu la Sénégalais yi tànn seen njiitu. Anta ci date boobu laay wax parce que dafa am benn considérant boo xam ne da nga ko junj considérant 20 boobu li mu wax moom mooy conseil constitutionnel dafa xam ne ni mënuñu amal élection yi ci app bi ñu ko jàpp mi ngi sàkku ci autorités yi ñi nga xam ne ñoo compétente ñu fexe ba amal ko élection yi ci les meilleurs délais yooyu nga xam ni kenn xamul fan la jëm. est-ce que jàppaloo ni mën na romb le 2 avril boobu nga xam ni moom nga jàpp. loolu mooy loo xamante ne duñ ko mën a nangu. mooy lu romb le 2 avril. boo dégloo sama kàddu dama ne une date butoir. le 2 avril le président Macky Sall dafa war a def une passation avec le nouveau président de la République élu de façon démocratique ça veut dire que élection présidentielle bi diggante le 25 ak le 2 mën nañ ko fee organiser parce que ñetti semaine lañ soxla pour def premier tour tegaat ci yeneen ñaari semaine pour def deuxième tour mbir mi xaj na ci bu ñu waree waxtaan nag parce que xam naa ne li ci jëm mooy question wu dialogue boobu bu dialogue waree mën a am ñun de suñu parti du ñu décider lenn rek la ñu war a mën a waxtaanee moom mooy naka la ñuy organiser élection boobu ci diir gi nga xamante ne moom la ñu am. processus bi il faut que ñu reprendre ko exactement fi ñu ko arrêté. amul luñ ciy changé mais fi mu taxawoon foofu lañ koy jëlee continuer ko pour mën a organiser élection bi. buñ ci bëggee def nag dialogue
dina baax mais mu nekk un dialogue élargi te loolu man incha allahu rabi su ma faloo en tant que présidente de la République du Sénégal dinaa organiser un dialogue élargi su ko defee ñëpp mën cee wax seen xalaat ci mbirum Sénégal mais balaa boobu benn dialogue buñ ci mën a organiser benn point ak ordre du jour kese lañ ci gis moom mooy naka la ñuy organiser élection présidentielle bi ci ban diir ak ban fànn dañ koy organiser ba sénégalais yi mën a tànn seen njiitum réew. merci beaucoup jërëjëf Anta Babacar Ngom ñu gërëm la bu baax fàttali ne candidate la ci élection présidentielle yi bokk ci ñi nga xam ni daanaka dañu ci jàll ak brio ñu ko ciy félicité di ko masawu coono itam ci jafe-jafe yi nga xam ni jànkonteel na ko ci. alors professeur dafa am aspect boo xam ni dañ ko war a bàyyi xel te mooy presque. Maître Tall am na nu mu ko junjee man du ma ko waxee noonu parce que moom en tant que politique mën na ko waxee nu mu ko neexee mais man dama jàpp ni mën nañu bañ a ñàkk a dem ci confrontation. parce que conseil constitutionnel comment dirais-je exécutif ak législatif bi daanaka ñoom la songandoo kii ci décret kii ci loi est-ce que yaakaar nga ñooñu itam dinañ bàyyi noonu mu sedd. non ñooñu fi mu leen songee mënuñu dara conseil constitutionnel si fi mu leen seen xanaa ñu attaqué conseil constitutionnel si beneen si leneen mais fi mu leen songee mënuñu fa dara parce que kooku si compétence conseil constitutionnel la conseil constitutionnel. non mais xam nga assemblée nationale danaan ci samay compétence la moom itam. non ci loi constitutionnelle ci xam nga loi xam nga assemblée nationale su voté loi de Sénégal depuis 91 dañu am dafa am lu ñuy wax contrôle de constitutionnalité dañ ko modifié waat en 92 mais contrôle de constitutionnalité des lois. c'est-à-dire loi suñ ko voté assemblée nationale balaa loi ba ñu koy promulguer président de la république signé ne loi bii mën na ki la député yi am nañ droit jël loi boobu yóbbu ko conseil constitutionnel ni que na loi bii méngoowul ak constitution loolooy contrôle de constitutionnalité kon loi constitutionnelle soo ko voté itam ba si boobu député yi am nañ pouvoir wala président de la république jël député loi boobu yóbbu ko conseil constitutionnel ni na xool ndax loi bi méngoo na wala déet ak constitution. Loi organique c'est obligatoire sax d'ailleurs pour lu ñuy wax loi organique kooku président de la république dafa am obligation jël loi boobu yóbbu ko conseil constitutionnel pour ñu xool ndax loi bi méngoo na ak constitution ou pas tey député yi loolu rek lañ def jël loi boo xam ne assemblée nationale voté na ko pour ñoom loi bi méngoowul ak constitution ñu jël loi bi. yóbbu ko conseil professeur su ma la déggee mooy amul benn pouvoir boo xam ne président de la république am na ko ci dogal bi conseil constitutionnel jël. amul benn pouvoir bu ko constitution jox. loi constitution amul benn pouvoir bu mu ko jox ci décision conseil constitutionnel lu dul appliqué. article 52 lan la wax ci wàll boobu. article 52 boobu ba léegi maa ngi koy dégg ñu koy wax mais article 52 les conditions d'application de l'article 52 amul ne sont pas réunies parce que doon ni il faut que l'intégrité territoriale soit menacée que les institutions soient en crise ne fonctionnent plus or toutes les institutions fonctionnent le gouvernement barki dem réunir na en conseil des ministres jël ay décisions yoo xam ne ñoo ngi koy appliqué. L'Assemblée nationale voté na fi loi la preuve keroog voté nañ fi seen loi bi sans débat voté nañ fi la loi là que le conseil constitutionnel vient de censurer le conseil constitutionnel comme institution il fonctionne la preuve tey jii si ngoon génne na décision donc les conditions de l'article 52 ne sont amul benn bu si réunir il faut que vraiment mu am un blocage au niveau des institutions pour que président de la République mën recourir à l'article 52 mais tey on n'est pas dans ce cas on n'est pas dans cette situation on est très très loin de l'article 52 le Sénégal fonctionne. mais xam nga tey dégg nga tout à l'heure Maître Tall mi ngi koy wax intervention wu président Abdou Mbow. waaw dégg nga li mu wax par exemple décision bi ñoom dégguñu ko gisuñu ko. mais non c'est-à-dire mënuñu dara ci décision bi parce que décision bi conseil ñoom xam nga seen compétence mooy voter la loi ah su leen conseil constitutionnel tere woon voter loi boo nee par exemple seen compétence mooy voter loi. mooy voter la loi mais voter nañu loi. conseil constitutionnel loi bi jàll na. conseil constitutionnel compétence am mooy contrôler la loi.